Donc salam gars yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar tout le monde donc tey dañuy ñëw très rapidement ak actualité de la semaine donc ñi ñëw at li xew si kaw Bassirou Diomaye Faye nga xamante ne ni ñëpp dañ ciy wax ba am ñoo xamante ne ñu génn di def ay grève par rapport à ça ñu ñëw aussi dinañ ñëw si kaw topp ka mooy ci affaire boobu. Mais je pense le plus important, on va d'abord venir à Bah Diakhaté si Diomaye Faye nga xamante ne ñëpp bu ñuy wax kenn du la wax lu tax ñu jàpp ko c'est-à-dire les gens ils vont dire ouais jàpp nañ Bassirou Diomaye Faye ceci cela mais kenn du la wax même avec les journalistes qui parlent c'est-à-dire kenn du la ci wax lu tax ñu jàpp ko boo waxee ñu ne waa jàpp nañ kii ku wax ñu jàpp la mais y a personne boo xamante ne nii ni na la wax lu tax lu pourquoi ba am ñoo xamante ne nii nee dañuy grève ok leen neexee mais dañ si ñëw très rapidement at ba après ñu def si ay commentaires gars yi donc ñu déglu ba très rapidement. loolu mënuñu koo wax amul duñ leen verser IPRES moom ay waxi caaxaan la amul ku ci feebar doo faju ay waxi caaxaan la amul. fuñ dag ngeen am ci suuf ndax dañ koo dindiwuñ ko foo ko ma am ngeen ko kon lu waral ñuy grève parce que jàpp nañu Bassirou Diomaye Faye. tout à fait. Bassirou lu mu def ndax Bassirou dafa taxaw Diomaye Faye en tant que secrétaire général syndicat taxaw ci àq ak yelleefu ay nitu c'est impôt domaine ñu ñëw ne ko doo ko fi waxee dañ lay jàpp yóbbu wala ndax leneen la def si ki sàkk amul ci ni Bassirou Diomaye bañ koy jàpp waxalul syndicat impôt domaine waxalul agent impôt domaine waxalul impôt waxalul domaine Pastef la doon waxal donc mbir mi nekkatul mbiru profession mbiru politique la ginnaaw bu mbiru politique la nag ñoom nees koy mën a jëlee maintenant fexe ba niroo la ko ak kuy casser population bi dañ ciy jël rax ci ay doléances comme ni ñoom tàmbooj na doon def ak enseignants yi kon ci liñ jëm nag ne dañuy grève bu leen neexee ñu grève seen droit la seen préavis la. oui tout à fait absolument. mais état bi it rikkuwaay na gën a dolli pour la gën a dolli fayda na xeex ak ñoom parce que cette grève n'est pas une grève boo xamante n'est pas un mouvement destiné à se battre pour l'intérêt des travailleurs. C'est un mouvement qui veut s'ériger en un bras armé d'un parti politique qui a résolument pris l'option d'aller en guerre contre l'État. Comme tous ceux qui se rattachent à ce démembrement doivent être considérés comme des ennemis de la République et doivent être traités comme tels. C'est ça. Pour mu leer ku ci mënta xëy nañ dagg salaire am ku ci bañ fi tëru nañ ko dàq y a d'autres jeunes qui attendent. fu mu neex nañ fa dem parce que dafa am loo xam dafa commencé ëpp le corporatisme. Tu vois un enseignant qui quitte sa classe qui fait sortir ses élèves qui fait allumer le feu dans la rue da ngay gis jàngalekat boo xam day génn classe am génn ay élèves am classe taxaw ci mbedd mi di taal ay polo ñu jàpp la syndicat am ne day grève fu mu am fan la am kon kay enseignant bi nga xam ni génn na classe am dem violer wala mu voler wala mu def leneen lu mënti am bu ñu ko tegee loxo dem leen grève parce que bépp sénégalais bu génn ci réew di teg ay acte de vandalisme dañ ko war a teg ci yoon mu neex ak mu naqari. Bassirou Diomaye Faye dafa saaga justice Sénégal saaga magistrat. mais gars yi pour man c'est ça quoi c'est-à-dire buñ la jàppee fi nga bokk ñu génn ne dañuy grève ok bu leen neexee ils sont libres de faire ça mais comme ni ko boo waxee buñ jàppee tamit ku bokk ci yéen wala ku bokk ci benn organisation ONG lu mu mënti doon wala benn corporation ñu jàpp la ngay sàcc wala nga def leneen kon je pense aussi c'est pareil donc vous devez faire pareil quoi dañ war a génn ne non waa ji lu tax ñu koy jàpp non dañ ko war a bàyyi ñu ne lu tax ñu parce que dafa sàcc. Sénégal saaga nit ñi traité leen ay dëmm ce qu'il a écrit
il a traité les magistrats le président de cannibale ay dëmm la leen wax nee na magistrats yi ñooy rendi ñooy fees ñooy jox Macky Sall mu dërëx ni nga xamante ni moom mooy opposition loolu la wax en terme très clair ñu woo ko mu ne il insiste ci li mu wax ñu defee ko doo ko mandat dépôt luñ bëgg mu wax loolu ñu bàyyi ko mu dem ñibbi comme dara xew kon réew mi daal liggéeykat bu la neex am nga sañ-sañu jóg pourtant Ousmane Sonko bërki Dembo Ndiaye ba élèves yi di wax dafa ne clairement carrément ne kenn du ma forcer li ma war a def parce que mooy maire bi amul kenn koo xam ne mën nga ñëw di ko forcer yéen ngeen bëgg ñëw forcer état ci ni ku mën a saaga magistrat yi ku mën a saaga président bi baax na l'essentiel bu bokkee opposition kenn waru koo jàpp loolu ay caaxaan la loolu ay waxi caaxaan donc man loolu laa bëgg wax ci li nga xamante ni moom mooy grève u SAID que l'État prenne toutes ses responsabilités que l'État de droit prenne le dessus sur le vagabondage parce que trop c'est trop loolu benn la ñaar bi mooy waa ji nee na ma Ousmane Sonko bu nee cel coow li bari maanaam Ousmane Sonko bu noppee coow li bari bu waxee coow li bari nee na Sonko wax loolu ma ne ko loolu misaalu xaj la ci alquran xaj la yàlla misaalee noonu ci alquran du amul beneen misaal boo weddee da ngay dem nga jàng laaraaf boo weddee da ngay dem nga jàng sóotu laaraaf yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni ci sóotu laaraaf seen misaal ma nga mel ne misaalu xaj moom boo ko songee mu mbaw boo ko bàyyee mu mbaw donc loolu mooy misaalu xaj donc yàlla dafa wax ni walaw shi'na la rafa'nahu biha walakinahu axlada ila al ard wattaba'a hawaahu fa masaluhu ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas yàlla nee na surtout l'Araf et si nous avions voulu nous l'aurions élevé par ces mêmes enseignements mais il s'inclina vers la terre et suivit sa propre passion il est semblable à un chien qui halète si tu l'attaques et qui halète aussi si tu le laisses surtout l'Araf donc fa masaluhu ka masalil kalbi kon ginnaaw Ousmane Sonko moom leer na leen ni leer yàlla ne xaj la parce que yëfi xaj lay def Sonko moom xaj la ginnaaw ba nag moom nee na nee ngeen bu nee kell coow li bëri bu waxee coow li bëri kon mën ngeen nangu ne misaal ba yàlla joxe ci alxuraan moo dal Ousmane Sonko fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas donc Sonko noppeem moo ko gën moo gën wax ji ndax wax na lu tax ku ñuy woowee Frédéric Napel déglu nañ ko tey fan yii di ñëw daañ dégluwaat Ousmane Sonko ci diffamation parce que nag Frédéric Napel da koo porter plainte pour diffamation mise en danger de la vie d'autrui et cetera parce que dafa toog ñëpp di ko déglu mu taxaw jiiñ waa ji ne leen Casamance la dëkk Napel reykatu nit la Napel nag yóbbu na ko ci yoon pour Ousmane Sonko wane nan la Napel nekkee reykatu nit kañ la rey nit ak fan la ko reyee diffamation donc nam demee woon rek ci Mame Mbaye Niang daañ ko woo dig amaana mu dem wuyu ji ci lañ koy toppee après bu ñu paree daañu enrôler le dossier bi yóbbu ci procureur bu fekkee ne entre temps yóbbu fa dara luy leeral mbir mi ak bu mu mën demee sax même bu fa indee sax daañu jël yëpp jébbal procureur nag na ko jébbal yoon ñu àtte leen ñoom ñaar kon ginnaaw Mame Mbaye Niang bii renvoi bi ñu def mu jëm le 8 la defe na Ousmane Sonko am na beneen dossier boo xamante ni diffamation la encore Frédéric Napel mooy wane ni ginnaaw bu mënoo noppi saa yoo waxee da ngay fen mieux vaut nga noppi. parce que nag weeru koor sax lañ nekk weeru koor xam nga ni li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni dañuy ubbi buntu àjjana yi tëj buntu safara yi wa sufidatu shayaatiin yeew seytaane yi duñu wax duñ génn kenn du leen gis kon wax naa leen keroog ni nee ngeen ni Ousmane Sonko
buñ ko convoqué moto yi duñ daw oto yi duñ daw élèves duñ jàngi mel na Ousmane Sonko waxoon naa leen ni parce que tout simplement doomu Iblis la waxoon naa leen ko Iblis moom kott la et pourtant kan moo mës a toog dégg Iblis dëggal fit rek moo fi nekk de dëggal fit moo fi nekk amul kenn ku mës a gis seytaane Iblis amul sànni ngeen ko ay xeer Jamra ba taay mosu leen ko teg bët ci pas-pas lañ koy sànnee xeer wax nañ ba sonn mosu ñoo dégg Iblis wax mosu ñoo gis Iblis mosu ñu koo dégg daa weex dunk rek waaye mënees na jàppale yu was wi su fii su duuri naas yi minal jinnati wan naas parce que tout simplement Iblis discours populiste lay def discours populiste lay def moom la defoon ca keroog bi nga xam ni ci oustaz war a noppi Sénégal la bokk parce que jàpp nañ ko tëj ko ne ko ràpp ci kaso bi ndax mbirum sàccum or xam nga dafa leeral nit wóolu la ci mbirum transaction ngeen ne dala xaalis bi gisul xaalis gisul or Taïb Socé tëj nañ ko fi juróom-ñaari weer daanaka su ma juumul donc yow moom amoo loo wax Sénégal parce que aay ba moo la dal parce que nag bi yàlla di wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar da ci teg lu am solo mooy wa tu'minuna billah kon yem mbir mi du yem ci ta'muruna bil ma'ruf du yem ci tanhawna anil munkar mais bi jiitu sàtt bi jiitu mooy wa tu'minuna billah donc wa in tu'minu wa tattaqu bu fekkee gëm ngeen ragal yàlla te ragal yàlla mooy nga bàyyi fi tere yi tey jëfe digle yi ginnaaw ba nag sa loxo mënoo koo téye ci alalu jàmbur wàcc nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc nga alquran kon yow da nga war a wax di daawa ci diine da nga war a noppi bokkoo ci parce que yàlla dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu leer kullul muslimi alal muslim haram dammuhu wa maaluhu wa irduhu lépp lu jullit moom araam na moo ko jullitam deretam alalam ak dignitéem dammuhu wa maaluhu wa irduhu kaa ñu jaay la or bi lu muy jar nga ne fukki junni ak joxe fukki junni ngeen ne dina fukki junni jàmbur gisul or gisul fukki junni loolu ci lan la bokk loolu ci lan la bokk ci mbirum faajir la fu jaar la bokk kàccoor ay kàccoor rek ñooy def loolu donc Taïb Socé yow moom ci ñi war a noppi ci réew mi ginnaaw Abdourahim Kébé ci ñi war a noppi ci réew mi parce que yoon na la àtte dóor la contrainte par le corps yoon na la àtte donc ci ñi war a noppi ci réew mi ci nga bokk donc Babacar Mbuub moom it ci ñi war a noppi ci réew mi la bokk dossier spécial laa la amal su ma paree bu la neexee nga dem porte plainte dinaa fi indi ay feene ko dàng fii donc réew mi moom balaa ngay taxaw di joxe mbirum exemple da ngay doon exemple lu moo tax pour bu ñëwaat ci waa ji ma ne ko Ousmane Sonko jinne yàlla mi ngi ko bindee ci safara Ousmane Sonko doomu Iblis la parce que lu mu romb tàkk waaye tamit nag ginnaaw ba boo ko gisee coow bari boo gisul coow bari misaalam moom misaalu xaj la rek fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas waaw xaj moom boo ko songee mu mbaw boo ko bàyyi mu mbaw parce que nature xaj mooy mbaw kon Ousmane Sonko moom loolu du bàkk dama leen tànn beneen damay wuti beneen bi mooy Coro Maxu Mandela ñoom it dégg naa woo nañ leen ci mbirum topp kaa woowoon nañ ko tey xaw ma nu mujj waaye dig woowoon na ko tey man nag wax. Alors fii on va faire damay couper très rapidement donc entre temps déglu nañ ko Coro bon après nenañ ñëw si Bassirou Diomaye Faye mais par contre Coro déglu nañ ko elle a avoué qu'elle fait partie de ce groupe Top Cas ak beneen groupe Néné Tuuti xawma elle a fait savoir que dafa am ay maux de ventre donc déjà elle est enceinte de 7 mois donc du coup dik la lañ ko wax dañ ko ne ok vas-y demal mais par contre tey loolu démb la mais tey ngay ñëw ñu déglu la donc bi ñu ko dégloo elle a avoué donc cas boobu noonu jàpp nañ ci 2 mooy fondatrice su groupe bi mooy mère boobu xamante ne elle a 50 ans xaw ma 49 ans mais nga am âge yu toll noonu loolu on pensait même pas que c'était pour ñun ay xale yu ndaw la ndekete benn en fait benn masse la boo xamante ne ni
ñi nekk si biir sax c'est-à-dire c'est grave sëñ bi te enquête bi bu gis nga enquête boobu noonu bu demee jusqu'au bout et moi je vous dis dinañ gis ay affaire wala dinañ dégg ay affaire yu doy waar parce que dafa yomb tamit quoi nga ñëw nii waxal nit lu la neex dugal ko ci groupe bi am ñoo xamante ne dañ koy relayer di ko dugal de déggoo maa ngi dégg benn journaliste di wax ni dem na ba ci actualité Sénégal lu ci bëri ci ce qu'on appelle des faits divers day jóge ci groupe yooyu diw am nañ problème neexuma wala trahir na ma wala am na lu ma def wala dàq nañ ma damay ñëw dugal ay photom yàq deram bu ma amee ay vidéo ma dugal ko mais pour lan pourquoi c'est grave il faut le dire c'est grave ça bu kenn ñëw nag di ñu wax ay waxu politique dëgg yàlla sama nature ngeen baal ma nag followers yi jigéen moom voilà mën naa xeex lool nag waaye benn point faible laa xaw a am mooy du yéenewuma jigéen yenn mitit yi très sincèrement waaye bu demee wit moom tamit dafa wax lu leer parce que booy topp kaa bi topp la mooy am nga problème da ngeen doon topp ay kaa bi bu ñu leen topp moo tax nit ñi dañ xoolaat bu baax a baax li ñuy def groupe WhatsApp Facebook du pour yenn affaires yi gis nga àdduna buñ ci nekkee dañuy xàmme lan mooy instrument xàmme lan mooy maanaam l'exutoire xàmme li nga xamante ni mooy jamonoy fo ak lu ñu war a fowe loolu pour nga am ko dañu war a tàggat googu Sénégal am na sax oustaz yoo xam ni dañuy tux boon ñooñu xam war noo wax oustaz bu toog di tux ay boon waroo wax ci Sénégal ci pénc mi ñu lay déglu ki may wax xam na boppam bu baax ki may waxal xam na boppam bu baax tux say bon ba réer ñëw taxaw naan il faut ñu ñafante ba noppi jàpp door a jàmm am xam nga kooku dafa jël ay bagaasam rek kon loolu moom mooy ay waxi caaxaan donc Coro Mandela tey wowoon nan ko ñaara am nag soit kaa bi nga doon topp nekk kaa bu leer bu leeree fay la alhamdulilah yàlla nga delluwaat ak jàmm kon ne ca la nga doon wax même la ngay wax sax bu nekkee ni rafetul baaxul maanaam parce que li ngay wax moom mooy loolu waaye tamit nag yéenewuma la wax dëgg yàlla nag yéenewuma la nag wax dëgg yàlla nag yenn extrémité bi yéenewuma la mais kaa bi moom boo meetu mu topp la beneen bi mooy Assane Diouf moom ma ngay ni mu tudd sax maa bay na parquet wa police wa parquet moom nii lay def retour de parquet yi retour de parquet dem beeg ñëw bi Khoureyssi Ba nee na problème mu administration lenteur administrative la du côté de nu mu tudd sax de la justice ak lu mu ci mën a demee mooy Assane Diouf ba léegi mi ngi ci lien de détention Bassirou Diomaye Faye ci information bi mujjee am daaj nañ ko mandat de dépôt que la sanction soit sévère qu'il soit sanctionné à la hauteur de l'indiscipline parce que noonu la réew do boo fi nekkee wax naa ko keroog y a la liberté d'opinion c'est vrai y a la liberté d'opinion kenn ku nekk am nga sañ-sañu wax lu la neex te Sénégal démocratie boobu am na fi bu fi kenn suul démocratie Sénégal laa gis dayaa dëkk boo xam ne li fi nekk ci télé ak rajo boo ko doon jël juug ko wallaahi al azim dana romb faaru ma mel yi y a tellement de télévision bidon tellement de radio bidon tellement de journalistes d'animateurs Sénégal la nga am animateur animateurs yeeg comédiens yi tout le monde est devenu journaliste tout le monde est devenu chroniqueur tout le monde est devenu journaliste loolu moo waral tout le monde fait des gaffes parce que faqirun ala shay'in la yu'tihi mbir boo ko ñàkkee li arabe yi di wax mënoo ko joxe taa mënoo wax ci presse lu dul ñetti fan yoo wax ñëw jël la parce que il nous faut quand même ñu def purge il faut que muy cap muy correct muy Synpics ñu jóg ci la maladie de la presse sénégalaise parce que quand même elle est malade elle est agonisante même su ma mënoon wax parce que quand des Bara Ndiaye font des chroniques judiciaires économiques
mën nga wax politique ginnaaw politique moom ku jóg def ko mais l'économie quand même c'est sérieux la justice aussi c'est sérieux on passe permet qu'au Sénégal ay Pape Sidi Fall toog di def ay animation mais man je critique même les politiciens yi fay dem c'est comme mettre un professeur d'université et un apprenti maçon xeebu ma ko de dafa am exemple may joxe c'est comme mettre un professeur d'université nga jël apprenti maçon nga teg leen nga wax leen ci nu mu tudd sax ci nu mu tudd sax ci théorème de Pythagore qui va prendre les théorèmes comme ay Trouel ak ay Ciment l'autre va prendre les théorèmes comme li nga xamante mooy l'extrême finalement il y aura pas de cours il y aura pas de compréhension et ils vont se séparer dans le quiproquo le plus total parce que il ne peut pas fournir à l'apprenti maçon un cours boo xamante ni théorique normal la l'apprenti maçon n'a pas les dispositions yoo xamante quand même requises pour mu mën a comprendre loolu finalement bon ils ont été râpés par le mouvement rap enquêteur Pape Alé Niang contre naa ko trop bien que je ne le déteste pas mais je suis foncièrement contre lui mais c'est un journaliste kenn mënu ko dindil journalisme bien que parfois voilà l'habitude prend le dessus sur li nga xamante mooy le naturel mais Pape Alé Niang c'est un journaliste mais au Sénégal man bu ñuy wax presse sénégalaise on ne parle plus de journalistes maintenant on ne parle plus de journalistes animateur lañ jël def leen journaliste ñu jël leen def leen des moins que rien ñu wax lu leen neex donc man dama jàpp ni réew mi à l'assassinat lâche d'un magistrat de ce pays condamné puis amnistié le Sénégal en fait un héros ils veulent prendre un général Moussa Fall qui s'est battu pour le Sénégal qui s'est battu pour la gendarmerie sa corporation pour en faire un traître loolu moo xew Sénégal on prend un président Macky Sall qui a mis en œuvre le plan Sénégal émergent génn on me dit que ci plateau Pape Sidi Fall toujours niñ fi jaale Khalifa jaale fa Karim Wade nangam sangam mais Khalifa lu mu def au nom de la vérité et pour la postérité dites à la jeunesse la vérité gis nga Khalifa Sall il n'a jamais nié mësul bañ ni commandé na ceeb ak dugub bu mësul ñëw maire Dakar Mbaye Touré bi nga xamante moo fa nekkoon nee na mësumaa teg sama bët ceeb mësumaa teg sama bët dugub ñu ne cachet yi borom cachet bi nee na man joxuma leen cachet bi dañ na ko dérobé mësuma leen fournir ceeb mësuma leen fournir dugub ay détergent laa leen doon jox loolu du faux loolu du usage de faux mu ne du man kese maa koy def d'accord mais yow lañ jàpp sàcc ba fa sàccoon daaw ay ganaar sàcc ba fa sàccoon daaw jéeg ay ganaar rëcc sàcc bi sàcc ren du wax ne borom kër gi ne waroo waa jàpp parce que daaw ak daaw jéeg sàccoon nañ say ginaar kon man bàyyi ma dem non saa yi loolu mënul nekk loolu mënul nekk c'est impossible donc ce Khalifa Sall on le prend on en fait un héros quand je vois Aïda Mbodj muy warax maanaam muy warax ay bët mi figue mi raisin noorul nawetu dindin keebaa du mag du ndaw Aïda Mbodj ma carte ma caution Aïda Mbodj mi fi wër Sénégal gi yépp dajale xaalis validé candidature Ablaye Wade en 2012 moo taxaw ne dañuy invalider candidature Macky Sall en 2024 donc ñuuma noo sant mu ne wele Sénégal la am nga xamante ñoom ñooy seen pix ngal la waay ñun ngeen di liggéeyal vous nous donnez l'information rek waay fexe leen ba information bi ñuy jox na nekk une réelle information une bonne information quand une coalition dans son ensemble se permet de mentir et qu'à la minute qui suit l'armée sort pour dire que vous avez menti sans pour autant que la presse en fait un cas d'école, il y a problème. C'est grave.
Yewwi Askan Wi a menti clairement. Et vous faites comme ça, ils ont écrit un communiqué pour dire que dañoo waxtaan ak armée. L'armée a sorti immédiatement un autre communiqué pour dire que c'est pas vrai. On a fait, d'école. Des gens qui aspirent à diriger le pays. Moi, foutaise 24, fadaise 24, fornicateur 24. Moi, c'est un F24 bon. Donc, c'est ça le problème. Ça veut dire que maintenant, le Sénégal, restera toujours le Sénégal.